ma jóg man de fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba ko xam Yàlla gëm yónneen liggéeyal Sëriñ Tuuba ma jóg man de fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba ko xam Yàlla gëm yónneen liggéeyal Sëriñ Tuuba. Sëriñ Tuuba dafa wax ne ayaa xaadimal muxtaar yi laa tansa saxbahu fa may yansahum fal madhun mu xattawu kon loolu dangay daal di mën a jox ci liggéey boo xam ne bii Serigne Moussa Ka daf koo liggéey. Cheikh Moussa Ka xaadimul xadim turu màggal wax ne yàgg nañ ko dégg Serigne Fadilu Mbàkke moo ko tuddee woon Serigne Moussa wax na fa mu ko tuddee waaw kon Serigne Moussa Ka taalibi Serigne Touba la bu baax bu ñëpp xam muy murid saadix. Serigne Moussa kenn la ci taalibi Serigne Touba yi. bindikat la woon doonoon borom xam-xam shaa'ir la woon adib la woon. fi Serigne Touba feeñee ba niñ ko noppee gis foofu Serigne Touba masa jaar rek la ci ëpp génn na ko. Serigne Touba xaadimu rasulillah liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko ñëpp xamee ci tagg yi ak mbind yi ak lim leeral ci siira rasulillah sallallahu alayhi wa sallam Serigne Moussa Ka itam yàlla may ko daraja ju toll nii mu nekk xaadimul xadim di liggéeyal Serigne Touba ci nam di liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Serigne Moussa Ka moom ñuy waxtaane nag fan la ganee jamono ak kañ la ko def ak ñan ñooy ay waajuram. ba njàmmee ne jëriñ ci dunya bisu talaata jaar fa moom ngir may caxaama hay sa sin la njool ma teer si ñu naa ko Moussa njàmme leer ga ne si leer gaa baxaw Mbàkke nag ci sun maam maharam leer si sun askan bi njàmmeeri yi ndam. Serigne Moussa Ka mi ngi gane àdduna ci 1890 ci dëkk bu ñuy wax Ndiliki. sëñ Moussa léppam Tuubaa Ndiliki la fi la feeñe àddina fi la jàng alxuraan fi la jàng xam-xam fi lañ ko jébbale borom Tuubaa kon fi léppam fi la yaayu waajuram ma ngi fi. waajuram wu góor mi ngi tudd Serigne Ousmane Ka ñu gënoon koo miine ci Serigne Ngagne Awa Ka. waajuram wu jigéen mi ngi tudd soxna Afsatu Seck waajuram wu jigéen mi ngi tudd soxna Assu Mbakke maam Abdou Mbakke moom maamaram mooy waajuram. koo xam ne ci maam maaram nga bokk maam moo doon sa waajur na jaayam nga koo xam ne doomam ca doom yàlla ay sëtam lañ ndax waa kër sëñ Touba ku ci daal dem kër tey ku jigéen sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fall la ñuy wax sëñ Moussa demal soppi te nañ la mayu fas. sëñ Moussa Ka ku baax ci réew mi rek bokk na yow dara du fi gan ab murid saadix la mbokk la mbokkam maamaaram la mbokkam sëñ Touba la mbokkam mboolem kilifa yu baax yi ci réew mi ñëpp la bokk. Njàmme Ka surtout waa Cekkeen di tiitarub kànka yow la ñuy sagoo yaa yaakaari waa saate fi mu taxaw rek la ko way Njàmme Ka surtout waa Cekkeen di tiitarub kànka yow la ñuy sagoo yaa yaakaari waa saate. damay murid di jaam di doom te gën a bon ci xarnu bi mbokk gi mu bokk sëriñ bi boo ko lijjantee xool ko da nga gis ne moom jarbaat la ci sëriñ bi da nga gis ne ab jaam la itam da nga gis ne ab taalibeem la loolu lépp nag taalibe gi mooy li mu gën a fonk li mu gën a siiwar. bi mu matee dal jàng nag waajuram yóbbu na ko mu jàngi alxuraan ak xam-xam ak lépp loo xam doomi soxna dina ko yittewoo ci wàllu xam-xam defe na ko ni ko doomu soxna yëpp di defee bi mu noppee nag ci la daati dellu si nag fas yéene soobu nag liggéeyal ku tedd kooku Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. ku bari xam-xam la woon bari xam-xam ci la saar ak lu mën a doon. li ëpp ci ñi fi way ci wolof jànguñu seen xam-xam bariwul egguñu woon fu bari amuñu woon niveau bu kawe ci wàllu xam-xamu diine. sëñ Moussa léppam Tuubaa Ndiliki la fi la feeñe àddina fi la jàng alxuraan fi la jàng xam-xam fi lañ ko jébbale borom Tuubaa. sëñ Moussa jàng ci waajuram génn demaat ci yeneen barab yaatal la fa xam-xamam ba dellu si nag bi sëñ Touba ñëwee Jolof nag ci la doog a jóge fii dem Jolof jébbaluwaat ci sëñ Touba yeesalaan jébbal googu toog nag di ko liggéeyal. yàlla mayoon na ko ci làmmiñu wolof mu mën cee wax loo xam ne ku ko dégg rek ci saa si da nga koy mën a jëriñoo
yàlla mayoon ko it xam-xamu diine. moroomam Serigne Touba mësul xam gannaaw na bii te ab xarnu dootul xam ku dend ak Serigne Touba maqaamam Serigne Touba xamul xawsu buñ ko may wa yaxluqu maa laa ta'lamuunaay Serigne Touba. moom sëñ Moussa li ma jublu wax muy leeral liggéeyam sëñ Touba rek koo tax a jóg. bi muy ñëw ci pas-pasam moom sëñ Moussa daf ne man de sëñ Touba su tuddee sama tur rek mel na li ma fi doon wut si lépp am naa ko. keroog bu ma yeboon sax mën naa faa yem loolu la ko pas-pasam mayoon xam nga mag ñi dañoo bëri woon pas-pas sëñ Tuubaa bu tuddee sama tur rek doy na. liggéeyal na sëñ Tuubaa ci boppam liggéeyal ko ci njaboot gi ku fi kilifa gu fi mës a jóg gu mu mën a doon marché ba mu ko marché yàlla ak njabootam xam fa mu jaaroon loolu ñëpp gis nañ ko. Serigne Mor Kayre ak Cheikh Samba Diarra Mbaye ak sëñ Mbaye Jaxate fekkoon na leen ñuy way waaye Serigne Moussa Ka nag dafa dikk andi weneen xeetu woyin woy na tagg sëriñ si waaye tagg yi boo ko seetloo du tagg rek nii rek kuy tagg nit yi rek pour bëgg lu ko neex déedéet day wax jikko yi kooku ay jëfam ak i jikkoom lay wax te loolu moo am solo maanaam nit ki nga di ko tagg nii rek pour neexal ko yooyu am solo li am solo mooy nga di ko tagg te li nga koy taggee ay jëfam la ak i jikkoom ak doxinam ndax loolu lañ mën a roy ci moom loolu la ñuy mën a roy ci moom ëllëg boo seetee taggam yépp jikko yi ki muy tagg lay wax aw doxinam lu mu def lu mu jëf loolu ci lay wax. ci wàlli woy wi yi nga xam ne mi ngi koy def bi mu ko njëkkee def na ko muy arab sifaatu saadixil muridi la woyoon daal di wax ne képp koo xam ne fexe nga ba sëñ bi gis ko naa la jox sama mantu mi ba ko sëñ bi ba mu demee ba nga xam ne yéeg na ne sëñ bi génn na ci kees sàngam mu tolloog foofa jàng ko sëñ bi daal di koy daal ne ko ana kooku mu ne ko man la Moussa sëñ bi daal di ko ci daal ne ko dellu ci daara ja mu daal di dellu ba mu dellu si waat defaat noona sëriñ bi wax na fa ak moom ne ko waxuma loon na dellul ci daara ja te bàyyi loolu ngay def mu ne ko wax nga ma ko kay mu ne ko lu tax defoo ko nag mu ne ko man de li fekk bàyyiwulaa tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam de du ma la bàyyee tagg man mu ne ko Moussa nga ne lan mu ne ko li fekk bàyyiwulaa tagg Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam du ma la bàyyee tagg mu ne Moussa mos xanaa da ngeen ñuy làmb mu ne ko Mbàkke te bëgg leen a daj nee na mu ne ko yóot daal di koy taf ci ab dënnam ab diir ndax mos dees na la dimbale waaye téye ko ba ëllëgee nga def ko fere yi man koo jariñoo te nga def ko olof. su ngeen déglu woon tey jii nu laa biire gaa yu baax yi naa ay wolof baaxul te rëy day sewal ku baax ku rëy bay ndamoo néegum ndeyam mbaa bayam bu baax nu sew tey ndamoo Seex Bamba ngir moo fi xob ti baax. bind na ci fànn gu nekk bind na ci wàllu xam-xam ci boppam ci fànn gu nekk bind na ba bind ci wàllu àdduna taabal bi nga xam ne dañ ciy jàngalee calcul nga xam ne taabal bi nga xam ne ci lay jàngalee calcul multiplication dem na ba egg ci way mathématique. sëñ Moussa da lay indi la Aadama ak Awa wax la seeni coono wax la seeni jaar-jaar kenn ku ne it lam natt bu ko yàlla nattu lam ca def ak la ko ci yàlla faye la ko toppal ba si ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi la ulul hasmi muy juróomi yonent yi ay jóge fa teg ci xulafa rashidin yi teg ci ñi nga xam ne ñooy gannaaw loolu ñoo xam ne ma warasatul anbiya muy ñooñu mu lu mel ni xasaay dem googu muy wax nattu nga xam ne kenn ku ne gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn ku ne fañ la jaarale ci ay nattu ba agsi ci sun waa réew mi mooy Ali boobu ka maam Ali boobu rek Ceerno Souleymane Baal ak Matar Ndumbeeg ñëpp kenn ko mu wax lañ ko la koy ak sa moo rek ñëpp. moom nag wax dëgg yàlla dafa nekkoon aalim ba noppi door a nekk shaayir dafa nekkoon borom xam-xam door a nekk waykat loolu moo taxoon ay woyam
waxtu wu ne da ngay gis ci biir xam-xam bu am solo boo xam ne ñëpp dañ koy mën a jëriñoo ndax ni mu déggoon wolof bi ni la déggoon luxal arabiya xëy na li waraloon muy woy ci wolof moo doonoon moom xam na ne sëriñ bi dafay bind ci arab te li muy bind ci arab li ëpp ci nit ñi duñu ko xam duñu ko dégg moom nag muy fexe ba li sëñ bi di bind mu di ko fexe ba làmmiñ wi nga xam ne ñu bari dégg nañ ko mu fexe ba di ko ci firi ba nga xam ne nit ñi dinañ ko mën a jariñoo. ku ne makaarimul axlaax nag ne jikko yu rafet ci noonu yi nga xam ne ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba ci jikko yooyu lay roye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye Sëriñ Musaa Ka mii ñuy waxtaane moom itam jikko yu rafet yooyu ci tànk yooyu la jaar ngir mën a sóobu mën a nekk di liggéeyal ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba. ku àttan ak njaboot te mën a maslaa ak njabootam mën a yaatal ak njabootam ci boppam ci lu neex yàlla ku baax la woon ku tabe la woon ku nangoo liggéey la woon tam Sëriñ Musaa Ka jàmbaar la woon yi mu jikkoo woon daal ci xeeti baax yu bari la woon. moom sëñ Moussa bariwut lu muy bind ci boppam ndax taweem ak baaxam ak woyefam sëñ Touba la feeñal ak ñi bokk ak sëñ Touba ak ñi soxi koo ci maamaaram ak seex yi sëñ Touba yi ñoom la feeñal seen i ngëneel feeñal seen ak mbaax bañ mel leen a jariñoo. xeetali aw dit yàgg na koo def ci ay ku jaaxle ku ne ci coono ku laaloog naa lépp yàgg naa dimbale aw nit daal. jaamu ko te yàlla itam boo xam ne fonkoon jaamu yàlla lool nag itam waaye nag fonk sunna lool te it bañ lu bon lool bañ lu bon nga nag moo métti woon a métti ba ku ne da ngaa defe ne dafa naqari dee ñuy jëflante moom ko wax ñu ne Cheikh Moussa ku dafa naqari dee ñëboon dañ ko xawoon a ragal sax te fekk loola li ko waral mooy bañ lu bon rek xam def lu yàlla tere coono yi ci juddu ak tumuraanke ga rek moo taxoon mu meloon ni ku naqari dee waaye naqari wu dara sax ku baax la woon. mu daa wax ngir gaa yu baax yi xamle leen te woy leen dana waral seeni sahaaba roy leen li ma jublu ci xamle gaa ñu baax ñi mooy su ëllëgee seeni sët suñ ñëwee man fee fekk loo xam ne dañ xam ne seen maam nii la meloon ci ragal yàlla nii la meloon ci jikko yu rafet nii la meloon ci bëgg sëñ Touba nii la meloon ci tegu siraatal mustaqima kon moo tax mu woy mboolem njabooti sëñ Touba yi ak mag ñooñu ak seex yi. ni na ma fi yoon woo xam ne bii damaa jóge fii dëkk bu rëy ma ne Bintu dem damaa bëgg soo mu yóbbu ab ndékki kër sëñ Moussa bisab ajjuma jënd ay ganaar ñu defaral ma ko bi ñuy nodd fajar fekk na xenu naa ba noppi ba desat yëg si naa ba ma ñëwee bëgg a xenneeku mu ne ma loo xenu ma xenneeku mu tekki ne ma dabal ma soxna Jóob Jaañ fi mu nekkat lu ñu def xañ tam xarit gi laay lépp lu ci nii fi luñu ajjuma ji laay lépp lu ci nii waaye war nañ fu ñu dem rek ñu ne hubbi wuñ fu ñu dem ñu ne hubbi wuñ kon nag takk ko ànd ak moom bi boo demee nga joxal ma ko kii Mbàkke sëñ fa nekkoon mu tuuti boo demee ngeen xenne ko jox ko sëñ Jóogu ngeen jox ko sëñ Jóogu tem sotti ko joxal sa ndab nga indi. Sëriñ Musaa Ka ku ne xam ne way ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba ci la nekkoon waaye nag bàyyi woon na xel ñeen ñi nga xam ne ñoom la jamonoonteeloon moo xam ñu nekk ci biir yoon wi wala ñu nekk ci weneen yoon. mos nañ ñoo oo maag sëñ Saliou ko Ndakaaru Iba Der def ma nii ñuy waxtaan ba am way yoo xam ne ay waaye da ko caa waxoon ni way taw way juyoo ma leeral ko ba xeggale bi ma waxee way yi nag mu ne ma sëñ Moussa day seet nañ képp koo xam ne dana way olof te boole ca xam-xamu arab bañ ko seetee ba réew yi daj sëñ Moussa mooy numéro 1 ñii way arab bañ ko seetee ku xonq ak ku weex ak ku ñuul bañ seetee sëñ Touba mooy numéro 1 kon sa way yi dëggal na loolu nga wax. ka njëkk ànd ak sëñ Touba li mu fi fekk ba nii mu fi bàyyi ko ku mës a ànd ak sëñ Touba loo ko mës a liggéeyal du Seex Ibra du sëñ Manumbe du Borom Saam du Seex Ibra Saan Njaañ du sëñ Mbàkke Buso du sëñ Damaan Lo du maam Cheikh Anta du maam Cerno ku ci ne marché yàlla na la boo xam ne ni soo déggee marché ba képp doyoon na awoy. sëñ Modou Moussa waaw da koo bindoon ci téere naa yaa Moussa inni stafaytuka ala naasi fi saa risalati bi kalaami la waxoon ba dem ca saakiri na lii moo ko bindoon da koo defoon loxoom ci Seexi Bamba muy dem di delsi moog Sëriñ Masamba da koo defoon xarit gannaaw lañ séq bayal na koy ton laa ko jox ay sàq da koo bindoon ci téere naa yaa Moussa inni stafaytuka ala naasi fi saa
risalati wa bi kalaami la waxoon ba dem ca saakirina lii moo ko bindoon nga xam ne loolu gëm ak sëñ Modou Moustapha la. képp ko ma sa ànd ak sëñ Touba defal ko dara bi nga jiitoo sëñ Moussa martial na la te lépp it nag lu mu ciy jublu bëgg gum bëgg sëñ Touba day tagg sëñ Touba tagg taalibe mi da nga xam ne bu doon yonent bi la nga xam ne yonent bi ak saabam ak ñoñom ak ñi jamono teg moom ba ci noonu mu wax ca ahlu badar ja ca barsam. sëñ Moussa lépp lu bokk ci maam Maharam rek jàpp na la ñu mu jàppee sëriñ bi boo dee koo xam ne da ngaa taxawagut mu taxaw ci yéene la lu mu xam jox leen mooy mbirum sëriñ Moussa Ka. duniyaa su doon këral saxoo di yaale xayril wara waa Makka duñ ko jaale waaye la yóbbu Ahmadul Makki yoo dellu si yóbbu Ahmadul Mbakki yoo tooy fi saa ndaama la sañcoon daaro caal sa sin ce yàlla maaka waaru waarootina waaru goraaw gawan daaw joomeetina ñii mbir rëy ne leen waaw ayin ala xaali xalililaaye way joo leen masaana jaay lilaaye ngir sëñ Moussa kër yi diine yi sëñ Touba yëpp genn gu ne da caaxoon ab cër ndax gaawaan ka moom sëriñ Moussa sëñ Mat Dem moom sëñ Moussa mu mel ni sëriñ Mouhamadul Kabir Ka moo jëkk a nekk xalifa wuutu na ko ak lu mat ñeent fukki at bu tofalut mat na ko mu mel ni amal na kum tudde sëñ Abdou Khadir dafa wàcc bu liggéey moog sëñ Saliou Ka sureewuñu wàcc. ku xool da nga gis wolofal boo xam ne bii mi ngi ko defal Cheikh Ibrahima Fall muy téere bu rafet kon kooku kenn la ci jàmbaari si Ahmadu Bamba yi. Sëriñ Moussa Ka boo xoolee da nga gis mu martial a Cheikh Abdourahmane Lo mu nekk jàmbaar ju mag ci yoon wi boo xoolee si Moussa Ka da nga gis mu martial Alxaaji Mbàkke Buso muy jàmbaar ju mag ci yoon wi boo xoolee Sëriñ Moussa Ka da nga gis mu martial a Cheikh Mouhamadou Ndumbe Mbàkke ñaari martial yëpp mi ngi ak man benn bi arab yu rafet la benn bi wolof yu rafet kon dama bëggoon a wax rek ne ku ñëpp bokk la. doomi sëñ Tuubaa ju fekkut sëñ Moussa mbënn xaw ma ko ndax sëñ Moussa dafa boole woon ay njëriñ yu bëri ndax kook sëñ Tuubaa ku Moussa ñëw lu mu fekk ci kër ga mu fab ko jox la bu xaalis ak lu mën a doon ñun laa def loolu doonoon mbiram waxtu doomu aadama jone dana am loo xam ne lu mu bëri baatin du ko mënal boppam loolu ku ci ñëw sëñ Moussa tibb ci baatin bi ko sëñ Tuubaa defal na koy kilifa ba tey. boo ko xoolee da nga gis mu martial maam Cheikh Anta borom gaawaan mu martial ko martial bu yéeme waaye jiitu mu koy martial it defoon na ko nattoo de kerkeraan ngir defal mbooloo mi nga xam ne dañoo ànd dañoo natt bi daa tege woon seen kaw loolu lépp muy liggéey boo xam ne bi moom boo xoolee da nga gis mu martial a Cheikh Massamba Mbacke moom it mu nekkoon borom taxawaay bu rëy ci yoon bi boo xoolee si Moussa Ka ba tey da ngay gis mu martial a Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Xaadimu Rasul. man dem naa Ndakaaru bis boo xam ne booba sëñ Saliou dafa mënut a dem Ndakaaru ci màggal gii tey ne ma kaay dem ma dem ba egg fu ma sëñ Saliou tettaloon ne ma ku baax la ku bëgg sëñ Moussa ab Tijaan la waaye ku ko bëgg la na nga fa egg may egg fa am fa mbokk mu ma fa fekk mu dema laaju na waaw lu ngeen di màggale sëñ Moussa duna kii ma daal di taataar yëkkati way wu ak bis beeg taarix beeg yëpp ak góor googee daal di génn ab junni ne ma man de ñeenti téeméer laa daa jox sëñ Saliou Ka bu fa ñëwaat ci màggale sëñ Moussa gi waaye tey de junni laay joxe ma ne ah waaw lu tax mu ne ma dama cee xam lu ma ci xamutoon lii nga ma ci wax ba li ngeen daa ànd ak sëñ Saliou lépp leeralu leen ma ci lu toll nii kon kay waaye nag kuy seetub dof foo seenu moo di jàppal am nga dof ma ne ah waaw loolu lu tax
mu ne dafa am ñaar ngeen defe ne yéene ko moom da ngeen defe ne sëñ Touba yéene ko moom defe ne sëñ Moussa yéene ko moom te waxu leen dëgg man Tijaan la wax waaye kuy wax asadu an laa ilaaha illallah sëñ Touba sa kilifa képp kuy wax asadu an laa ilaaha illallah sëñ Moussa sag nit la ndax barsan yi ñëpp ko mën a jàng tarixa yëpp ko mën a jàng ndax xayu alamin la ñëpp yaakaar ca la jëm daal ne ma léegi dama mere waa rajo bi ndax dañuy wax masala mu sëñ Moussa wax ci tama gis ko ci barsaj bi ba noppi ñu naa Buxaari yoog nangam sëñ Moussa wax ko loolu ka ñaan la naa jéema buurati man Moussa te jéema dëhër te jéema feddli ak njébal te feddli ngor te jéema waaru te farlu sàkku ngërëm ci yàlla ak ci Sëriñ Tuuba te jëf lu ma war te xante woo yàlla ak yonen ba ak jëfu yiw te xam ne kuy dox ci kaw suuf ab digam dana ñor te seetlu àddina ak yonen yi ak ñafi wan te faf daaru te muñ rongo ñi ndaxte ñu fer te jéem fàttali dee saa ba fa soxna may kere ba sëriñ Moussa wàcceeb liggéey ñu wax ko daf ne dootu fi yàgg ndax seeni ñoo ànd weer képp lañ rawante wenn weer moom lañ rawante bu ma duggee ca way wax xase ba day gudd waaye bañ ko waxee la mu wax lépp waaye loolu moom mooy lay gàttal bañ ko waxee daal dafa ne sëriñ Moussa daal digganteem ak moom seen ruu yi genn la mu gii mënut a dem ba ci fa gi ci des waa ji Muusa bul fàtte waa jafa Tuuba moo la tee faatu moo la tee yalwaani ngal la bul fàtte Soyxu Bamba ci duniya bu la fàddoo saxal calam santaane na ko sab xol ne jàkk ndeem raw na say gët mi ngi lay gis te daawu leen seetaani boo ko fàttee mu fàttelu say mbir war nga foo tollu far ko def waxtaani sëñ Moussa de dafa waxoon ne lépp loo xam ne waaye defal na ko muy xalal lu mu bëri waxal ko juróom yaari way yu mu way ci waa kër sëñ Tuubaa yi xamle leen moo ko gënal boo demee ci Muqaddimaat Wolofal ma mu naa man ma jóg man te fas yéenaa liggéeyal sëñ Tuubaa ko xam yàlla gëm yónnee liggéeyal sëñ Tuubaa ana moromam sëriñ Tuubaa mosul am gannaaw na bii te ab xarnu dootul am ku den ak sëriñ Tuubaa maqaamam sëriñ Tuubaa amul xaw su buñ ko may ba yaxlu ko maa laa taala moo nay sëriñ Tuubaa maqaamaati aqsa bi dahaari kullihim ko leen boole woon peese maqaamam sëriñ Tuubaa mu wal leen ci ay mbootam te wal leen ci ay nattoom te am naa ci ay tëtal lu wër ngir dem ak Tuubaa ci biir Muqaddimaat boobu boo demee ci biir fa waxee wu ne wax na ko ja sëñ Moussa nag li mu wax sëñ Tuubaa li mu bëri dafa mujj mun a deesu ko jeexal mooy doonay rasuulu jaloore yaa xar baax ya dootuñ sóolu mu mel ne ba ko sëñ Moussa waxee ci sëñ Tuubaa it daanaka daf ko wàll ndax sëñ Moussa mu ne si sa wax ay waxam ba yëngal ca dara ndax day yàlla keseeg sëriñ Tuubaa te sëñ Moussa léeg-léegaa mu dem ba mu yàgg mu fuur am na yoon woo xam ne dafa bàkku dafa seet ña nga xam ne ñoo woyoon xayrul aalamiina mbooloo ma ko daa way ca ba mu fay ne ak mi doon wey sëñ Tuubaa bi mu fi nee mu ne kahbun wa haasaanu limal boosiiri ñëpp a nga dengoo Bamba jël seen bay maam Samba Jaara ak Njaxate ak Moor Kayre ñëpp a nga dengoo njàmme jël seen bay bu dul ko nag ñiy bind ngéer yi raaf na bu dul ko nag ñiy tari xam-xam daay na bu dul ko nag ñi yeete gaa yi yandoor te du ñu yeewu abadan ba xëy buur kon moo ma tax di yeete li may nelaw du teema yeete li may gëlëm du teema woote amaana kuy nelaw nu ngir réer waaye bu dee fee yeete dootul yandoor li fekk am na ñoo xam ne nii ñi ngi jël taxaw di bind di leeral xeet wi fi ñu war a teg seen tànk rek amaana ñu bari ñoo xam ne nii loolu dana tax ñoom ñu gind ko ba teg ko ci aw yoon kon loolu moo ma tax di bind. ginnaaw bu mu làqee ngërëmal ku tedd ki Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ak ndigalam ci la sanc ay dëkk fas yéene faa soobu nag di fa yar di fa jàngale di fa tërbiya. bi ko sëñ Touba gërëmee sanc loo ko mu sanc dëkk bu ñuy wax Manna ñu daan ko gën a xamee mbënn ci wetu Saate foofu la sancoon ñu daan fa jàng di fa jàngale di fa yare ñun ñi sax fa lañ dale alxuraanul karim
ñu bare bare génn nañ fa. di sëñ Moussa nag fii la njëkkoon a ne gannaaw gi la fi taxu sanc mbënn gannaaw gi mu jugaan mbënn ñu sancaat bi sëñ mu rëkk ne la mu ñu sancaat dëkk bi def fi juróom-ñaari at fii la njëkkee wootee gàmm bi xat-xat yi amee mu delluwaat mbënn woote waat fa gàmm gannaaw gi la jugaan mbënn dem Njaaréem def fa juróom-ñeenti at dafaa jóge ñëwaat Touba. mu amoon nag daaray alxuraan ak daaray laxasaay daaray laxasaay jooju xàmme woon nañ ca ku ñuy wax sëñ Xabanka moom sëriñ Tonka xàmme woon nañ ca ku ñuy wax sëriñ Aliou Dem xàmme woon nañ ca ku ñuy wax sëriñ Aliou Ka xàmme woon nañ ca ku ñuy wax sëriñ Sam Ka xàmme woon nañ ca ku ñuy wax sëñ Abibou Li xàmme woon nañ ca ñu sëriñ Mourou Absali ak ñeneen ñoo xam ne ñu takkoo takku lañu woon ñoo xam ne ci daaraam lañ nekkoon mu amoon ci fukki nit ak ñaar nag yoo xam ne ñoo féetewoo woon njàngam yëkkatim xasida mii boole ko ak di ko muritu mu àndaat ak ñoom ñëw fu ñuy wax baak Samba Dior. sëñ Moussa nag daa woote gàmmu mbënn boo xaye juróom-ñaari penc kànk yëpp kenn du des ak Touba ak feneen ndax sëñ Moussa dafa safoon xorom te bëgg sëñ bi te xam ci sëñ bi tey wax ci sëñ bi te nit ñi doyaluñ ci sëñ bi loolu moo waral gàmmoom nga di daa xumb lool sax mos nañuy gàmmu benn bis ba mu yàgg mu ne saaba ya toppoon xayru ma aalamiina de amal na ci ku yor benn piccum njàmbal te ku gis picc ba doolak ba mu yàgg moo ne sëñ Tuubaa xam na ko de am na ku mel noonu de ba mu yàgg mu ne nii jàll bi rek sànni nii maa ngi ne ca mbar loolu moom fekkee naa ko ci mbënn maa ngi ne ca mbar sanc naa it fu ñuy wax Lumbel Sayel sëriñ Modou mi nga xam ne mooy xalifa bi foofee la ganee àdduna jamono yooyu sax sëñ Saliou ma nga fa sëñ Saliou Mbacke ma nga foofee am na ba jaag bu mu doon bojjulu moom sëñ Saliou sëñ Moussa moo ko bojjuloo ay dongam ñu bojjul ko sëñ Saliou kon seen ak jote dafa yàgg lool foofu yi sancoon na fa daara ak yeneen i barab yoo xam ne lu mu ci mës a liggéey rek jox ko sëñ Touba ba fi sëñ bi fi sëñ Modou Moustapha nekkee bay na ci ay téeméeri bëri ko nangam lépp mu jagleel ko sëñ Modou Moustapha mu jëm ci jumaa ji. sëñ Moussa léppam day xar baax xam na ci loolu nag diisu ko sañ a wax day baatin sama sëriñ bu baax ba lay wax ne baatin na nga ko baax ak borom baatin ba ko borom waaye sëñ Moussa moom. diisu ko jeexal mooy doonay rasul jaloor yaa xar baaxee dootuñ suul mu wax ko ci sëñ Touba daf ko koo wàll ndax mbay ngiraan de nee na ma soo ñëwee sama kër ma ubbi sama bay ba fanweeri bay ci xasaay yu sëñ Moussa way ma ngi ca fanweeri junni bay man mi la ma cee yàqule lu bëri waaye amal naa ci lu bëri ndax mbindum loxo rek amal naa ci juróomi junni bay lu bokkut ak mool alaa yaa tiiba tawraabil li tuuba sa pàkku bi ndax ci Makka la am Madina alaa yaa tiiba tawraabil li tuuba sa pàkku bu ndax ci Makka la am Madina bi tiibi buqaa'i tuuba taaba turbun ci réewi Kajoor wa réewi Bawal wa Siina turaabu dariixa Ahmadu Bamba turbun ku raayoo wér ku naan sab xol di diina wa man yalqat turaabu ala qubuurin ñu jéggal ñooña Tuubaa xol ya teey na. fukki fan ak juróom-ñeent nag ci weeru gàmm sëñ Tuubaa war a gonte Daarul Manaan war a dem gànnaar te war a jaar ci xur wi dikk fi dabi teraanga yem fi teg bis boobu la mooy màggalu Tuubaa Kank fukki fan ak juróom-ñeent yi gaaw ci weeru gàmm dafa gonte saawa nee na keroog rocc na booti daaru yi def ko fa daarum nga fa naam ak saroya woote na gàmm goo xam ne fa la ma fekk boobu sëñ Moussa ngi toog ci piliyaan ci ron néew gi ba jàngee yàggee ba mën a bëreet jóg boo loo fa la ma fekk maa ngi taxaw mun a ces dong bi àndatoon jàpp ci loxo bi ñëw nangu micro ci ñi doon jàng daal ne ana wàkk bayti mbooloo mépp daw fu ne waaye daw wóor yi booy wàkk ba mu dikkee mu taxaw mu ne ko wàkk xoolal sama dëgg sëñ Tuubaa ngi nii yaa ngi koy séenam mu ne akka séenu ma ko de mu ne ko maa ngi koy séen daa doos ko ma diggante moom kur wépp fu ne wax waaye jébbalu ji waaye bu yow xëy ma ne leen di laaj loolu dañ ko wax fa la ba fekk maa ngi toog dal seen micro yi foofu la gàmmu gayam jëf ju baax day sax
sëriñ Moussa dëddu na wante ay jëfam mi ngi fi des ay nit ñu ngi ci xame ay nit di ci jariñu. sëriñ Touba it bi nga xamee ne bi dem na bay bëgg a génn jamono am na loo xam ne sëñ Mbacke Diouf mi di bëkk néegam la ko waxaloon fekku fa sëñ Moussa waaye bi sëñ Moussa ñëwee nag sëñ Mbacke Diouf a ko nettali mu ne ko sëñ Touba day dégg naa ci waxam ju mujj bokk na ci mu ne man bindatuma waxatuma te wax nañ sëñ Touba bind na 7 tonnes 500 ak yu mel noonu yenn yi lañ jot li ci des mu suul ko li ci des ma nga ca géej gi sëñ Mbacke Diouf ne ko dégg naa sëñ Touba wax ci mu jëm de mu wax ne moom waxatul Moussa Ka laa leen bàyyeel mooy wax ak yéen kon dafa mel ni moom la ko bàyyi mu nekk traducteur di firi li nga xam ne moom la sëñ Touba bind ci arab. ku ñu wax Habib Rassoul wax na ci ay way yu bari xam naa ne du xacc fii waaye ma laal ci tuuti rek ñu xam dal ne mu ne àdduna yow yaanu wor ci waaju am xorom góor nga gërë penc ga xotti nga xurum war nga ka daa way sëti astawaalo say cere sàq nañ duñ saf laalu war nga nu ngir ki nu xamal way wolof moom nga ne cas yàlla na ko yàlla may xolaf ku deete way yonent bi ak saabaam yi way maam yi ak askan wa way soxnaam ya wayoon yonent bi ayaa soo daanu jóg leen déglu jar na jooy ba daanu. am nañu yaakaar sax ne buñ demee ci kanam tuuti ba nit ñi gën a xam seen bopp ba li ñuy wax sunu làmmiñ yi nga xam ne mooy làmmiñu réew mi bu ñu demee ba nga xam ne gën nañ koo fonk ba war koo jàngal nit ñi yaakaar naa ni dinañ ko gën a xam te dinañ gën a mën a jëriñ ci moom ndax fokk nit ñi xam ne làmmiñu jaamur mel nam réew mu nu caa jaar ba jëm kanam kenn gisut benn réew ci àdduna ba mu daj boo xam ne ci làmmiñu jaamur la jaar ba jëm kanam mbaa mu sut yeneen réew amul ci àdduna réew moo gis ci àdduna si ba mu daj làmmiñ ba muy làkk làmmiñu boppam la boo demee ci anglais ba anglais lay làkk. jërë ngeen jëf lii lenn la lu ñu leen jukkiloon ci dundu ki nga xamante ne nii moo di Serigne Moussa Ka moom mi nga xam ne moom moo fi daan woy ak a xamle ku tedd ki Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ak lenn ci ay seexam ak lenn ci ak njabootam. jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ne nii yéenay sëti Serigne Moussa Ka ak njabootuk Serigne Moussa Ka waaye nag di ñaanal xalifaam bii nga xam ne moo fi des tey suñu borom sàmm ko te yàggal ko fi bàyyi li nag seen sago ak seen ndonol maam li le nga xam ne defu leen lu jóg di xeeñtu li fi seen maam bàyyi woon sant ngërëm ñeel na leen jërë ngeen jëf.